أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen waa Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa àdduna di leen wax bismillahi rahmaani rahim dal leen ak jàmm ci seen émission xaqul mubin incha allah comme niñ ko daan faral di waxee di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala may ñu dugg ci lii ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin di commencé ci seen émission xaqul mubin di nuyu bépp kilifa diine bu nekk fii ci Sénégal ak sa porte-parole ak njaboot gi topp ci sa ginnaaw di la jàppale ci liggéey bi ñu ngi rafetlu bu baax a baax seeni taxawaay ñi ngi mastaw bépp doomu aadama bi nga xamante ne am nga mbokk bu gaañu mbaa xarit wala dëkkandoo wala àndandoo di leen wax sigil sa ndigaale di leen ñaanal yàlla ñu yërëm leen te jéggal leen seeni baakaar te yéexee ñu ñun ñi nga xamante ne ñoo ciy topp incha allah bu ñu jógee ci loolu tey seen émission xaqul mubin mu indiloon leen ay aaya ci biir saar bi di al baqara ndax tey boo gisee ñu jubali foofu direct problème yi nga xamante ne moo am ci àdduna bi nekk ay mbir yi nga xamante ne waxuma la nga nekk ci benn diine waaye boo dee doomu aadama di nga ko naqarlu ndax nekk na li nga xamante ne képp kuy doomu aadama war nga xeex li ni mel képp ku am lu ndaw looy yëg ci sa xel baa ci sa xol muy as yërmande war nga ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu génnee ñii ci mbugal ak naqar ak coono yu metti yi nga xamante ne moom lañ nekkee tey looloo waraloon leen ñu indiloon leen saar bii di al baqara ñu tibbee fa quelques aaya rek ñu tijjee ko émission bi mu ne bismillah mu ne aux enfants d'Israël, rappelez-vous les bienfaits que je vous ai accordés, respectez mon alliance et je respecterai la vôtre. Ne craignez que moi seul. Ayez foi en ma révélation qui confirme ce que vous détenez déjà. Ne soyez pas les premiers à les renier. Ne vendez pas mes signes révélés à vil prix. Redoutez-moi seul. Évitez d'habiller le vrai par le faux et de cacher la vérité alors que vous êtes bien informés. Accomplissez la prière rituelle, acquittez le nom légal et inclinez-vous avec ceux qui s'inclinent dans l'accomplissement de la prière. Ordonneriez-vous aux gens de faire le bien tout en oubliant vous-même de le faire? Alors que vous récitez le livre, êtes-vous donc dépourvu de raison? Cherchez secours dans la persévérance et la prière. Celle-ci est certes forte, pénible, sauf pour les pieux, qui ont la certitude qu'ils vont rencontrer leur Seigneur. Qu'ils vont rencontrer leur Seigneur et qu'à lui se fera le retour. Aux enfants d'Israël, rappelez-vous les bienfaits dont je vous ai comblés. Je vous ai favorisé par rapport à tout le monde. Redoutez le jour où aucune personne ne pourra répondre pour un autre, où aucune intercession ne sera acceptée
ni aucun rachat admis et où les impies n'auront aucun secours. Rappelez-vous aussi que je vous ai délivré du joug de Pharaon et des siens qui vous soumettaient au pire supplice, égorgeant vos fils, tout en épargnant vos filles. C'était là, de la part de votre Seigneur, une épreuve terrible. Rappelez-vous lorsque nous avons fendu les eaux de la mer pour vous frayer un passage sûr et que nous avons, sous vos yeux, englouti Pharaon et les siens. Rappelez-vous lorsque nous avons donné à Moïse un délai de 40 nuits et que, en son absence, vous avez eu le tort d'adorer le veau d'or. Nous vous avons ensuite pardonné vos forfaits afin que vous soyez reconnaissante. Rappelez-vous, lorsque nous avons révélé à Moïse le livre et la loi afin que vous soyez guidés vers le salut. Rappelez-vous aussi lorsque Moïse dit à son peuple, « Ô mon peuple, vous avez été coupables envers vous-même en adorant le veau d'or. Repentez-vous donc à votre Créateur en tant que vous-même les coupables, en tuant vous-même les coupables. Parmi vous, cela sera apprécié par votre Créateur, qui vous a accordé son pardon. Il est le pardonneur, le miséricordieux. » aaya yooyu foofu lañ koy yemale ci seen émission Haqqul Mubin. mu ne bismillahi rahmaani rahim. ñi ngi ñaan kii di ministre de l'intérieur bi nga xamante ne moom moo yor lu jëm ci wàllu lépp li nga xamante ne dafa ñeel dëkk bi di Sénégal, mu wax armée bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor sécurité population bi, jaarale ko ci ministre de la justice, bu amatee ak lu mu mënti doon fii ci biir dëkk bi, ak lu mënti xew, ak lu gravité bi aggravé ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu jox ndigal seen soldats yi ñu ànd ak dal, ñu ànd ak yërmande, te ñu xam ne ñi ñuy fekk di leen protéger seeni frère lañ, seeni sœur lañ, seeni cousin lañ. amaana sax mu yàlla mën na dogal ñu dawal quelque temps ñu may ci kenn ka nga xamante ne ñi ngi leen doon toroxal foofu ñu may ko ci soxna. loolu lépp mën na am. mbaa kenn ci ñu doon toroxal jóge dem ci kenn ci policiers yi ñaan ko soxna mu may ko. loolu lépp mën na am, kenn xamul, on sait jamais, on est tous des frères. vraiment dénku ñu leen ay mala quoi. am na yi nga xamante ne yéen jarul sax ñu leen koy wax, parce que heure bii Sénégal waroon na dépasser détail bii nii, waroon na dépasser étape bii nii. mais ñi ngi leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi ngeen di bàyyi xel ci li ngeen di def, te xam ne foofu ngeen nekk tôt ou tard di ngeen fa jóge, te après ñi leen di wuutu du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne ñoom ngeen ko doon sekkal. kon nay rafet rek. bu ñu jógee foofu incha allah suñu borom daf ma woolu ma ñëw, mu ne ma toogal, ma toog. mu ne ma ndax xam nga kilifa boobu noonu nekk fële ca Tiwaawan jiite njaboot gi. ma ne ko xam naa ko kay. mu ne ma nu mu tudd.
ma ne ko su ma juumul de Serigne Mbaye Sy Mansour la tudd. mu ne ma waaw ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp. ma commencé ko limal maanaam su ma déggee li nga wax maanaam xalif général yi commencé ko limal murit laayeen xaadar ñaseen canaba. mu ne ma waaw waaye bul lim ñoom ñëpp laa wax. ma ne ko waaw. mu ne ma sant naa leen gërëm naa leen. ma ne ko ah. mu ne ma ndax daf laa metti. ma ne ko déedéet laay mettiwu ma de xanaa kay cant ak ngërëm dalaa ñeel rek. waaye bu version mobile bi ndax version mobile bi alxuraanu mobile bi man ba tey ni nga xamante ne noonu lañ la fay sante man daf maa jaaxal. mooy alhamdulillahi rabbil alamin maanaam alxam cant ñeel na yàlla moom mi nga xamante ne mooy aji yërmande gi. waaye version mobile bi mi ngi signifié ne maanaam ñun ñi alxam duñu xam kii di laahi kii di yàlla. mu ne ma maamel noonu kon cant na gërëm na bépp kilifa diine bi nga xamante ne yaa ngi fi nekk ci liggéeyam bii nga xamante ne moom la sant. mu am ci ginnaaw fan yee ñu génn benn waay bu taxaw mu ne julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ne allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim doy na. ma ne ko boobu dangaa déggul lii. mu ne ma lan. ma ne ko waaye xaaral bu fekkee ki nga xamante ne moom du julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du tudd yàlla kooku boo ko waxee waxal loolu waaw loolu gën na loolu bëgg nañ ko ndax amaana mën na dem ba ci biir gën ko yokk gën ko màggal. waaye bu fekkee ki nga xamante ne gis nga ko voilà day seet salaatu bi nga xam ne moo gën ci salaatu yi déglul fii. bi ñu may soog a àggale ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jàppee sama loxo yóbbu ma ba ci moom ba ma yegg taxaw gis ko distance ay 5 mètres mu taxaw jëmm physique ma taxaw ma xool ko mu xool ma ni sama xel kii mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moom la ñëpp di tàgg. kii mooy waa ji nga xamante ne moom la jaam ñi yaakaar ginnaaw yàlla àdduna ak àllaaxira. kii mooy sang-sang yi di yaa Habiballah. kii man lan laa war a def maa ngi waxtaan ak sama xel de parce que xaw ma instant boobu paralysé naa. ma ne non kii depuis boobu ba léegi cofeel gi nga xamante ne amoon na sama digganteeg moom yàlla dogal tey jii ma jaakaarloog jëmm ji noo damay daw song ko. kii faaw ma dem song ko. xel bii ne déedéet bul def loolu. mu ne ma tàgg ko rek comme ñëpp dañ koy tàgg kay yow tàggal rek fexeel rek ba tàgg yi na neex. mel ne sama yaram dafa nangu ci loolu. ma ne kii wax na dëgg parce que song ko lu ne xaj na ci waaye bàyyi ma tàgg ko rek moo gën a wóor. waaye ma ne kii de su ma koy tàgg damay tàmbalee ci maamam yonent yàlla Ibrahima ba wàcc jëm ci suñu jëmm yàlla tey jii. waaw parce que kii moom non kii faaw mu jox ma ci li nga xamante ne moom la gars yi di rey seen bopp. ma commencé allahumma salli ala Seydina Muhammad wa ala ali Muhammad kama salayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakta ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salayta ala Ibrahim rek mu ne ma taxawal. ma ne allahu akbar sama xel àdduna tukki na ndax rajeexe naa dëkk bi. ma ne man sànku naa àdduna ak àllaaxira maa ngi koy wax sama xel de ndax tiit naa xamatuma lu xew paralysé naa man fi ma taxaw ba tey mënumaa buuj. mu ne ma yow boo may lalal darab bu ma toog
mbaa bu ma tëdd dara bu 200 000 yi nekk fi dara bu 300 000 yi nekk fi nga may laalal sa dara bu 50 000 ak 60 000 yi comprendre ma xaw ma lu mu bëgg a wax ma ne ko waaw lan nga bëgg a wax mu ne ma taril ma salaatul fatiha boobu mën naa salaatul fatiha waaye mënuma ko bu baax ma ne salaatul fatiha men kii ma koy taril suñu maam Ibrahima xaw ma lan di wàcc mu naan ma taril ma salaatul fatiha waaye ma ne xëy na comme loolu mooy li nga xamante ne waaw mooy li gën parce que comme ñun xamuñu ay jaam lañ rek ñoom ñoo ñu gën a xam li nga xamante ne moo xew moo nekk te moo voilà may góorgóorlu di ko tari di tari salaatul fatiha dese woon naa mokk de waaye may góorgóorlu rek di tari rek maa ngi koy gis nag mi ngi kontaan waaye mu jékki-jékki ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma du version bi nga xamante ne moom laa nekk di ko tari ma ni ko ban version nga bëgg mu ne ma bu ñasee nii foofu laa xamee ne nakate yàlla rek kay buur jour boobu noonu laa commencé di ko taril salaatul fatiha version ñaseen bi waaye man dem naa ba def ci li nga xamante ne man ku ma mësoon woo àdduna ne ma kaay di nga def lii ma ne ko déedéet abadan du am ndax man salaatul fatiha bi man mii ko doon tari dem na ba xolal na bi bëgg na sax ma taxaw waaye man nangootuma ndax neex gim neex ndax li ma ci doon yëg ndax cofeel gi nga xamante ne amoon naa ko sama diggante ak yonent yàlla Muhammad doon ñaan yàlla keroog yowmal xiyaam man na ma teg ci buntu këram rek man loolu laa ko doon ñaan de waaye gis nga mu jàngal ma foofu loolu jox ma foofu la nga xamante ne xajul fi yëpp dañ leen di tënkal rek que ne julli moom ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul lu gën salaatul fatiha am naa ci beneen version sax ba nga xam ne sama digganteeg sama borom la waaye loolu après incha allah dina gën a wér noonu nabi may ma lu ne jox ma lu ne vraiment mu nekk bis bi nga xamante ne c'est inoubliable dootuma ko fàtte fa laa jàppee nag léegi su ma ko bëggee neexal dëgg-dëgg rek version ñaseen bi laay jël boobu neex na ko trop neex na ko trop neex na ko trop mook suñu borom subhanahu wa taala boo ko tegee ci yoon waaw mu teg ko ci temps waaw dina ko neex loolu waaw mu ne nga wax pape bi njiitu chrétien yi nekk fële ci Rome maa ngi koy dégg muy woo ay mbokk chrétien ci benn xeex bi nga xamante ne loolu du xeexam moom dong parce que lii mooy problème bi gis nga fii ak ñi ngi ci àdduna bii te boolewuñu xol yi mu doon benn te boolewuñu xalaat yi mu doon benn te ñu xam ne du diggante ay doomu aadama ak ay mala déedéet diggante ay doomu aadama ak ay doomu aadama lañ ñun ñëpp njabootu yonent yàlla Ibrahima lañu xawma suñu maam aadama ak awa kon donc war nañ bàyyi xel xam ne fii yàlla rek moo fi nekk ku fi am yàlla mooy ki la jox ku fi ñàkkit moom mooy ki la xaj waaye attention nit di nga ko gis mu ñàkk de physiquement waaye fekk la yàlla may ca biir boo sañoon yow li nga am ci alal lépp jox ko mu jox la loolu kon yàlla moom mooy maye te du yemale waaye ku nekk ak la mu la may fii ak ñi ngi nangu ndogalub yàlla yi fii ak ñi ngi booloo doon benn ñun fii ci kaw suuf lépp lu ñu bëgg dinañ ko mën a xeex mu jóge fi kenn du ci gaañ kenn du ci am problème ñëpp am ci ndam waaye fii ak ñi ngi rëy fii ak ku ci nekk boo gisee sa morom foog ne yaa ko gën te ñun ñëpp bàyyeekoo fa suñu borom toujours ci ay problème la ñuy dëkk ci ay naqar la ñuy dëkk ci ay coono la ñuy dëkk te li ñu bëgg duñu ko am loolu nag dara jaru ko ci dëkk bi nga xamante ne muy àdduna bi nga xamante ne yow da nga fi ñëw pour laps de temps yow doo fi dund éternellement yow
dañ laa abal donc kon ne serait-ce le temps d'un clin d'œil bi nga xamante ne yow dañ la ko abal as tuut nga war ci profité bu la yàlla mayee xéwal nga bokk kook jaam ñi bu la yàlla defee sutural nga bokk kook jaam ñi di sutural nit ñi di leen di échanger ak ñoom di partager ak ñoom di découvrir mais quand même bul jël sa àdduna nga kaani ko amul benn njëriñ te nga jéem a góorgóorlu def loo mën jaayante ngir ëllëg sa kanamu borom nag waaw nga bañ a am gàcce. am na sa benn vidéo bu ma seetaan ci ginnaaw nga ne xaw ma lan gis nga ci bible bi fu ñu bindee ne dagal nañ góor jigéen loolu moom bu yeboo na nga ko rectifier nga échanger ko nga dindi ko ba mu set wecc loolu amul benn diine bu ko nangu amul benn diine bu nangu borom ñaari tur yi sax loolu ëpp na pap yow loolu waruloo ko wax warul génn sa gémmiñ bii man daal damaa jékki-jékki suñu borom woo ma ne ma kaay ma ñëw mu ne ma toogal ma toog mu ne ma yow sa waaj yi nga xamante ne moom daanaka semaine bu ne mu reyal la nag yónnee la ko àddiya ku ànd ak ay berne ak ay xéwal yu dul jeex mais kii moom yow nii nga ko bëgg a toogee di ko seetaan nii rek moom muy jël yatam di fàq di xacc di dóor rek ma ne ko ndax nga ñeme koo wax mu ne ma akamaa bañ ku ñuy dóor te doo fayul waay ma ne ko nag waaye kii nga xamante ne ale moom 5-0 la mu dóor retour ñëw këram mu dóor ma 5-0 final jot mu dóor ma 10-0 muy 20-0 kooku moom fayeeku ko du yomb de xanaa ma làqatu sa ginnaaw rek bu ma làqatoo sa ginnaaw xam naa ne bor bi dinaa ko jéem a mën a wàññi tuuti nag après nag li ci des ci kanam incha allah xam naa ne sëñ Moustapha dina ma ci dimbali ma làqatu sa ginnaaw ne ko Mbàkke xàmmee naa la de waaw li tax ma ne xàmmee naa la démb da nga taxaw ne yow yaay xaadimu rasul yow yaay mindaanub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga waxee ko jëfe ko ba yàlla defal la lim lay defal àdduna bi ñëpp teg ci seen bët àdduna ak àllaaxira tey nga ñëw waxuloo ko nag nga noppi bàyyi ñu ci biir looloo ñu réeral nga dëkk di jëfe ne doo wax man dama koy wax yow yaay xaadimu rasul man xàmmee naa la de Mbàkke te defe naa ne lii nag moom man benn solution rek laa ci am xam naa ne mënul ma laa fay xéwal ak bernde yi nga xamante ne ak nag yuy rëy yi nga xamante ne reyal nga ñu ko waaye mën nañ ko échanger ak li nga xamante ne danga koo bëgg ci sa xel bëgg ko ci sa xol te yéene ko jàmm ñi muy xam-xam gi nga xamante ne suñu borom daf ñoo tijjil géejam yi ne ñu tànk leen ngeen naan ba màndi Mbàkke man de du ma wax am naa dara de du ma wax it xam naa dara waaye li nga xamante ne suñu borom xamal na ma ko tey dénk nañu ko as tuut man de jël naa lépp sukkuraam jébbalu jox la ko àddiya jox la sama bopp it àddiya Mbàkke takk ma buum ci sa buntu kër ndigal loo am jox ma ko ma dem jëfe ko tere loo am sant ma ko ma ba ko Mbàkke jox ñu ndigal jox ñu cër ci bu ñu jógee foofu incha allah ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala dugg ci koor gi ak bismillahi rahmani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin ñaan yàlla lépp li nga xamante ne ab yiw la koor gi indaale ko buy dem di yóbbu dara lépp li nga xamante ne ab yiw la suñu borom yéene ñu ko ci koor gi
yàlla na tas lépp ci jaamam yi àdduna ak àllaaxira defal ñu ci mucc àdduna ak àllaaxira mu ne Baye Nguine nag moom loolu la comprendre xam na ne moo fi nekkoon démb mooy suñu borom te moo fi nekk tey te suba it moom moo fi ne kon ñun ñoo fiy jóge te defe naa ne képp ki nga xamante ne dañ laa abal nag moom fa force liñ la abal di nga ko delloo bés dana ñëw kooku amul sikki sàkk lii moo tax sama maam Limaamu bi mu xoolee xool xamul daal affaire yi moom lim koy nuru mu ne daal lii li ciy pexe xam nga mooy lan mooy da ngay tudd laay sant laay maanaam da ngay tudd laay bu ñu la nee noo tudd nga ne man laay laa tudd ñu laaj la noo sant nga ne man laay laa sant léegi nga tudd laay sant laay muy laay man it ma tudd laay sant laay muy laay bu ñu tasee su ma la nee laay nga ne ma laay muy laa ilaha illallah boo ci tegee moxtaar ma teg ci moxtaar muy Seydina Muhammad rasulullah parce que xam nga laa ilaha illallah dafa vaste laa ilaha illallah dafa yaatu dafa rëy kenn mënu koo daj léegi nag yàlla pour mu dimbali la moo tax mu toftal ci Muhammad rasulullah ngir nga mën a comprendre ngir dimbali la ndax sinon tem nga dem tiim garab gi maanaam di fa def yi nga xamante ne gis nga ko yooyu defe naa ne romb nañ ko maa dem yett say mbir indi teg di jaay am xel moo tax mu ne ko maam raan nee nañ yaay rammu jaam ñi de ngiinoo ngiin nee nañ ko yaay rammu jaam ñi waaw fexeel ba nag bul ñu fàtte keroog booy rammu jaam ñi waaw ndax dañ koy def li nga xamante ne moom la Serigne Saliou waxoon rek bés bu ngeen ma jiitoo taxaw leen xaar ma te xam ne maa ngi ci yoon di ñëw de damaa yéex rek waaye bés bu ma leen jiitoo ma nit dinaa taxaw gëstu leen xaar leen su ma leen gisul dinaa dëpp fekk si leen jël leen ñu ànd dem kon bu kenn bàyyi sa morom nañu leen ànd booloo doon benn te xam ne lii ñoo ko moom keneen moomu yàlla ñun la ko xewal bu ko neexoon may ko ñeneen mbaa mu jox ko ñeneen ñun ñu topp ci seeni ginnaaw di daw waaye deful loolu yàlla dafa def ne ñun ñoo war a jiitu ñoom ñu topp ci suñu ginnaaw di daw kon loolu responsabilité moo koy liggéey kon loolu waaw taxaw xam li nga doon xam li nga yore te xamit fi nga jëm rek moo la ciy dimbali waaw mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi wax lii nga xamante ne moom la xalaat yéene ko ci sëriñ bi noonu la ko xalaatee noonu la ko yéenee te bu amee rek ñëpp nekk ci jàmm problème dootul am différence dootul am diw lii la diw laa la loolu lépp dootul am abadan dayman àdduna ñëppay nekk ci jàmm ñëppay gindeeku fa yàlla waaye loolu nag liggéey moo koy may mu ne weeru koor bi nag yéen ñi nga xamante ne yéenay borom alal yi yéen ñi nga xamante ne yàlla may na leen as tuut defal na leen wërsëg ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel ñi nga xamante ne yàlla daf leen néewal doole ndax Jésus laaj nañ ko keroog yowmal xiyaam naka la yàlla di àtte diggante moom ak jaam ñi Jésus tontu na leen keroog yowmal xiyaam nit dina ñëw taxaw ci kanamu yàlla ngir yàlla jégal ko ay baakaaram yóbbu ko mu dem àjjana yàlla ne ko bés mës naa xiif ñëw ci sa kër joxuloomal ma lekk nga xañ ma ko bés mës naa ñëw mar naan ñaan la ndox nga bañ kon yooyu noonu defe naa ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo ma ciy gën a gindeeku wala ñoo may gën a mën a maanaam faram-fàcce mbir moomu noonu ba tax na daal une message aux planètes maanaam message bi dafa ñeel àdduna bi mu ne ñun ñëpp ñi nga xamante ne dañu nekk ci àdduna bi tey jamono jii ma koy wax ngeen may dégg ñu fekkee ko muy suñu jamono mu ne ñun ñëpp dañu war a toog ñu xool ñu waxtaan maanaam ñu jël ay ndogal ñu jël ay mesures de sécurité yi nga xamante ne day ñeel àdduna bi
maanaam pour ma faram fàcce ko li ma la bëgg a wax mooy maanaam war nañ toog ñu créer benn kuréel bi nga xamante ne moom sécurité àdduna bi, parce que bu fekkee dañuy wax ci baatin rek mënul nekk, waaye ci zaahir moo tax ñuy wax sécurité àdduna bi ñu di ko saytu, nga xamante ne amul benn dëkk bi nga xamante ne nekk nga fii ci kaw suuf te doo signé ci accord boobu noonu. ñu defar benn affaire bu solide bi nga xamante ne amul États-Unis, amul France, amul Europe, amul Amérique, amul Asie, amul Afrique. képp ki nga xamante ne da nga fi nekk di violer les droits de l'homme, di torxal doomu aadama yi, di jaay doole wala di jaay sañ-sañ wala di def yi nga xamante ne teguwul fenn, ñooñu jug dal ci sa kaw. loolu jamono ji àdduna soxla na ko de. loolu tànk amul lii nga xamante ne nekk des choses injustes du fi jóg. ndax bu fekkee ñun ki ñu jiite ci wàllu woowu noonu muy américain yi, ñoom xalaatuñu lu dul toujours ñoom nan la ñuy def rek ba nekk ci kanam. te fi mu toll nii loolu amatul sens ci àdduna bi. ay kii moo jiitu kii topp ci déedéet, ñun dañoo dépassé niveau boobu noonu. ay problème mu lan di humilier doomu aadama ak di xas doomu aadama noonu, ñun dañu dépassé loolu noonu. jamono jii ñu toll nous sommes tous des humains. ku nekk li nga am yàllaa la ko may, ku ci nekk na nga ko doyloo nga toog ci sa wet. waaye bu kenn tooñ kenn, bu kenn offensé kenn, bu kenn di agressé wala di néewal doole kenn, te adduna bi ñëpp toog di ko seetaan. loolu c'est irresponsable de notre part. ba tax na mbir mi bu ñu ko yàlla dimbalee ba ñu defar ko, dina bokk ci li nga xamante ne dina xeex loolu noonu. ndax li tax mu wax ko mu ne la ñaata doomu aadama ci ay xale ñuy xëy di dee par jour, nit ñi di ci teg seen bët, di ci dëgg seen tànk. ñaata ci ay jigéen moo xam ci circonstance bu ne ñu ciy dee. ñii dañuy feebar duñu am lu leen faj, ñii dañuy xoolal ëmb sax bëgg fu ñu wasinee duñ ko am, ci ay saret lañ leen di teg. ñaata ci ay jigéen ñi nga xamante ne pauvreté moo leen di rey, ak ay góor comme ñun ci àdduna wërngal képp. ñaata doomu aadama ñooy xëy di dee par jour, te mu nekk ay affaires yi nga xamante ne tey jii ñun bu ñu taxawoon taxaw ci taxaw responsable dëgg, créer benn communauté bi nga xamante ne àdduna da koy daj wërngal képp. ndax tey ñaanuñu ko yàlla, mais mënoon nañu xëy un bon jour ñun ñu am ay gan yi nga xamante ne, wala ñu am ay dëkkandoo yi nga xamante ne ñun xamuñ leen woon, te sóoraale wuñ leen woon, te programme wuñ leen woon. ñooñu buñ ñu songoon tey jii ñun fan la ñu jëm? est-ce que dañuy tal fii di xeex ci suñu biir? dootuñu ko tal. léegi li ñuy fexe tal mooy nan la ñuy def ba jànkonteeg suñu ennemi yi nga xamante ne dëkkut ak ñun. waaye bu fekkee ñun ñoo dëkk ci suñu biir te mënuñoo bëggante, te soppante wuñu, te ku ci nekk yaa ngi fexe di dem di xoolal président Arabie Saoudite barki dem mooy Njaay la dem biir États-Unis moom ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy def loolu noonu, jël ay centaines de milliards de dollars def ko ci ay armes pour di rey ay nit, di tuur ay deretu innocent. pour lan loolu? te yow nga ne l'islam ngay xeexal ci kaw suuf. yow ngay dem di nourrir di nourrir des choses yi nga xamante ne kenn xamul nan nga koy expliquer. di bàyyi ay doomu aadama ci sa biir dëkk, yow ci sa biir zone bi nga xamante ne fa nga nekk, ñuy xiif di dee ak xiif ak mar ak rafle. yow ngay jël des centaines de milliards de dollars di ko yàq noonu. mais am na ya nga xamante ne fi mu toll nii ay nit nekkatuñ ci àdduna bi de. man xaw ma lii ay lan lañ, waaye duñu ay nit. ba tax na loolu noonu dañ ko soxla. ba tax na daal pour bañ a xaabaabal ñi ngi tuub di jégalu ñëpp. di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala koor gi ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim. yàlla sotti yërmande ci àdduna bi, sutura àdduna ak àllaaxira, mucc àdduna ak àllaaxira. yàlla defal ñu jàmm, defal ko bépp mboolum jullit. te yéen waa gouvernement Sénégal ngeen bàyyi xel sénégalais yi. bàyyi leen xel sénégalais yi de, ñii seeni maam dañoo liggéey de. wallahi képp ku leen bëgg a toroxal yàlla moo lay toroxal. bëccëgu ndar kàmm ñëpp gis ko. ba tax na yow xaw ma ministre de la justice nga, xaw ma ministre de l'intérieur, xoolaat leen bu baax li ngeen di def. parce que tey jii ñii nga xamante ne ñooy armée bi, ñooy force de sécurité yi. xoola barki dem mooy Njaay laa dem Kër Massar fekk ñuy jël bolom taabal yi
ñi nga xamante ne ci trottoir bi noonu la ñuy toog di jaay ngir am lu ñu yóbbul seen njaboot, ngir am lu ñu suturloo, demuñu sàcc, demuñu fen, demuñu trian, mais boo ñëwee négocier ak ñoom, naxanteel ak ñoom. adduna bi jeex na de wallahi li ma xam su ma leen ko waxoon ngeen dar seen làmmiñ, waaye nag dafa am la nga xamante ne dafa am ñu ko moom. waaw li ma leen di ñaan mooy dawal leen yërmande ci seen diggante ak jaam ñi. yàlla li mu gën a bëgg, li mu gën a fonk mooy doomu aadama. yàlla amul lu gën a màgg doomu aadama. àjjana sax doomu aadama moo gën a màgg àjjana, parce que yàllaa ko wax, nee na lépp li ma bind doomu aadama moo ci gën a. kon donc yàlla fi mu teg doomu aadama ñun xamuñu ko, te fii ak yërmande amul ci suñu biir, te fii ak bëggante amul suñu biir, te fii ak soppante amul suñu biir, yàlla day toog di croiser les bras di ñu seetaan rek, parce que day xam ne li ñuy def nii lépp ay tricherie la. laa ilaha illallah nag baat bi dafa rëy, baat bi dafa rëy, baat boobu noonu man su ma koy dégg damay tiit, parce que li may gis lépp ci kaw àdduna yàlla bëgg a taxaw ne ma laa ilaha illallah, mais damay jël ma waaw dem làqatu ci ginnaaw muhammad rasulullah rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy li nga xamante ne moo la ciy mën a génne. tey jëfee ndigal bàyyi tere, ndax tamit nag doo jàpp ne laa ilaha illallah ba tax na li nga xamante ne ñu ngi la koy tere ci biir laa ilaha illallah nga koy def. loolu yàlla sant ko kenn. waaw daf la wax laa ilaha illallah ngir nga xam màggaayam, ngir nga xam ki mu doon, ngir nga xam li nga xamante ne c'est une découverte bi nga xamante ne suñu borom defal nañu ko ñun. waaye nag mu ne la kaay lii bul ko laal, lii bul ko jege, lii bëgguma ko, lii bu fa teg sa tànk, donte laa ilaha illallah moo ko moom, moo ko fi defar, moo ko fi wàcce, waaye doo ko def ngir confirmer ne carrément yow li nga xamante ne dëggu na nekk ci sa biir xel, nekk ci sa biir xol, muy gëm yàlla gi ngay wootee. voilà mooy nga bañ a jëfe li nga xamante ne waaw ay tere la. ba tax na ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.